الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أيها الإخوة المستمعون والمستمعات إلى قناة وإذاعة جميل تيفي، نرحب بكم مرة أخرى في هذه الحلقة الطيبة المباركة التي تهدف إلى تفسير كلام الله سبحانه وتعالى باللغة الولفية، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا مما علمتنا، وأن يزيدنا علما، وأن يرينا الحق حقا، وأن يرزقنا اتباعه، ويرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه، إنه ولي ذلك. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi am kontaante bu baax a baax delsiwaat fii nii si seen rajo di seen télé bi ngeen sopp di ko seetaan di ko topp saa yu nekk ci li nga xamante ne dafa aju si seen diine, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala foo leen munta nekk yàlla leen fa yàlla def jàmm mu gàttandu leen foofu te teral leen foofu, moo xam yéen a ngi ci biir réew mi wala yéen a ngi ci bitim réew. loolu yàlla mën na ko te yomb na ko. dañu fàtte di ñaanal suñuy ñaari wayjur borom bi subhaanahu wa taala yokku leen wérgu yaram ak tal ba ñu yàgg fi lool gunge ñu ba ci kanama kanam. loolu yàlla am na ko te yomb na ko. di ñaanal ki nga xamante ne nii mooy suñu technicien di sëñ Moustapha mi nga xamante ni macha allah lii ni tey su yemboo ba rafetee nii moom la ak xalaatam ak ay pexam, di ko ñaanal yàlla gën ko dooleel ci li nga xamante ne ni mooy liggéey bi. tey nag ñu dellusiwaat rek seen émission bi nga xamante ne luñ ko jagleel rek mooy tafsirul Qur'an al Karim. tafsiroon nañ li nga xamante ne ni mooy suratul Fatiha, teg ci naasi, teg ci falaq. tey nag ñu war a ñëw ci suura l'Ikhlas di qul huwa allahu ahad. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله دي سار بو خامتeni سار bu gàtt la ci xaraf yi ak ci kalimaat yi, mais saar bu yaatu la ci maanaawam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne saar bii nii mooy tolloog ñetteelu alquran. dafa mel ni alquran suñ ko xaajoon ñetti xaaj, benn bi mooy tolloog suuratul Ikhlas, ndax day wax ci yàlla, di présenter ana kan mooy yàlla, di wax moom mooy kan te di ko wéetal. te yaakaar naa ne loolu ab pàcc bu am solo la ci gëm yàlla, mooy imaanu billah, nga xam ne imaanu billah dafa làmbee lu bëree bëri. qul huwa allahu ahad nag nekk saar bu gàtt comme niñ ko waxee, mu nekk saar boo xamante ni saar bu gën bëri ngeneel la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus na dajale saxaaba yi benn yoon mu jàng ci ñoom qul huwa allahu ba pare mu ne leen saar bii de mu ngi tolloog genn wàll ñetteelu alquran, mooy alquran suñ ko xaajee ñetti xaaj benn bi la. beneen bi bokk na ci ngëneel yu saar bi am, mooy saar bi dafa ëmb turu yàlla bu màgg bi nga xamante ni képp ku ko ci ñaan mu may la, te képp ku ko ci muslu mu musal la. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu déggee benn waay di ñaan ne allahumma inni as'aluka bi anni ushhidu annaka anta allahu la ilaha illa ant al ahadu samadu alladi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. yenent bi dafa wax ne wallazi nafsi bi yadi
laqad sa'ala allaha bismihi al a'zam alladi ida du'iya bihi ajab yenente mu déggee benn waay di ñaan ji ñu wax léegi yenente bi dafa waat ne maa ngi giiñ ci ki nga xamante ne nii suma bakkan ci loxoom la nekk kii de ñaan na ci yàlla ci turam bu gën a màgg ci turam yi tur boo xamante ne ni képp ku ci ñaan yàlla mu may la te képp ku ko ci muslu mu musal la beneen bi mbokk bi suratul ixlaas nekk saar soo xamante ne ni képp ku ko bëgg rek yàlla dina la bëgg ba pare dina la dugal aljanna ñu ngi ko jëlee ci benn hadis boo xamante ne nii dafa am ñu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon ci benn guerre ku nga xamante ne ni moo leen jiite woon chaque jour suy julli day jàng qul huwa allahu ahad ba pare dog ci teg benn saar wala su jàngee beneen saar da ciy teg qul huwa allahu ahad bu mu ko dégg bu ñëpsee ñu ne lii daal il faut ñu wàlla laaj ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko laajee yenente bi ne ko ana lan moo la poussé ngay def loolu mu ne saar bi de dafa nekk saar boo xamante ne day wax ci melokaanu borom bi subhaanahu wa taala moo tax dama bëgg chaque jour ma koy jàng yenent bi ne ko na nga xamante ne ni yàlla bëgg na la comme ni nga bëggee saar boobu beneen bi moo di ne bokk na ci ngëneel yi ne képp koo xamante ne ni jàng na suuratul ixlaas borom bi subhaanahu wa taala dina ko tabaxal ab kër ci aljanna comme nuñ ko jëlee ci Muaz bun Anas al-Jahani muy wax ne jëlee nañ ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man qara'a qul huwa allahu ahad hatta yaxtimaha 10 marrat bana allahu lahu qasran fi l janna képp koo xamante ne ni jàng na suratul fatiha ba matal ko ñett ju fukk yoon kooku yàlla dina ko tabaxal li nga xamante ne nii mooy kër ci aljanna Omar bun Xattaab mu ngi teewoon ci jotaay ba mu ne idan nastaksir ya rasulallah kon nañ ko bëri liñ koy jàng nañ ko jàng sax lu ëpp fukk yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen yàlla moo leen ëppale fuuf ay yiw lépp loo leen def ci yiw rek yàlla dina leen fay lu ko ëpp te moo gën a sell lu muy fay beneen bi bokk na ci ngëneel yi mooy qul huwa allahu ahad day aaraate ñag la boo xamante ne ni ñag bu ñagu la boo xamante ne ni dalay aar ci ay pexe seytaane ci ay pexe nit ci lépp loo xamante ne ni lu bon la ndax jënee nañ ci sunan abu daawud wan nasaa'i muy wax ne qaala li abdullahi bun habib bun xubayb qul huwa allahu ahad wal muawwizatayn man qul yonent bi dafa ne ko waxal qul huwa allahu ahad wal muawwizatayn xiina tumsi wa xiina tusbix 3 marrat takfiika min kulli shay yonent bi dafa ne ko na nga jàng qul huwa allahu ahad ak muawwizatayn te mooy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas mu ne loolu doy na la ci kaaraange boo xamante ne nii daf lay aar ci bépp musiba ci bépp mbir mu nekk loo xamante ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa mu doon tëdd day jàng day tàllal ay loxoom jàng ci qul huwa allahu ahad ak falaqi ak naas ba pare tufli ko ci ay loxoom daal di ko raay lépp loo xamante ne nii mun na ko raay ci yaramam tàmbalee ko ci li nga xamante ne mooy karam gi mu nekk loo xamante ni yonent bi da doon wax ne amul lu nit ki di muslu lu gën a màgg lu gën a mën a musale ci li nga xamante ne nii mooy qul huwa allahu ahad ak falaqi ak naas kon nag mbokk bi soo buggee aaru soo buggee ñagu soo buggee ñoŋu na nga jàpp ci li nga xamante ne nii mooy qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas qul a'udhu bi rabbil falaq nag qul huwa allahu ahad suratul ixlaas bokk na ci ay jubluwaayam mooy saar boo xamante ni moom kese moo dajale li nga xamante ni mooy turi yàlla yu gën a matale yu gën a màgg ci turi yàlla yi xamante ne doo ko fekk ci benn saar lu dul qul huwa allahu ahad te mooy ahad ak as-samad ñaari turi yàlla yooyu ñëwuñu ci beneen saar ci alquran lu dul ci qul huwa allahu ahad te day setal yàlla ci lépp loo xamante ne nii manquement la wala sikk la moo xam loo xamante ne nii si ab doom la ndax doom nekk na loo xamante ne ni manquement la ci nit moo tax nit di ko am pour su demee ba tële
ay doomam awu ko bokk na ci nit ki lu tax muy am soxna mooy am na lu mu manqué loo xamante ne ni il faut mu am soxna mun ko mattali comme nu yàlla sàkkee ni nga xamante ni mooy góor ak jigéen lii nag lu ko waral xul wallahu ahad lu tax mu wàcci am na lu ko waral moo di ne ay juif ñoo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo bëggoon nga wax ñu sa yàlla bi moom kan la ak ban façon la ndax ñun suñ yàlla yi ñu ngi leen defaree ci tàndarma yi ñu ngi leen defaree ci ay xeer yi ñu ngi leen yettee ci ay garab yow yàlla bi ngay wax yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa yàlla boobu moom nan la mel comme niñ ko jëlee ci Tirmizi mu wax ne jëlee naa ci an abi radiyallahu jëlee naa son papa mu ne anna al mushrikuuna qaalu linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam unsub lana rabbak fa anzala allahu qul huwa allahu ahad kon loolu dafay tekki ne bépp saar boo gis mu tàmbalee qul am na question bu ko jiitu loolu ab réponse la boo xamante ne nii yàlla daf ci ñëw pour tontu question boobu bokkoon na ci juif yooyu ñëwoon di laajte loolu kuñ naan Kaab ibn Ashraf wa Huyay bin Akhtab ñoom dañoo ñëwoon ne yenent bi sif lana rabbak allazi ba'asaka fa anzala allahu qul huwa allahu ahad lii yëpp nekk loo xamante ne nii laytaay la woon ci wax ci saar bu tedd bi suñ ne ahad nag dafa wuuteeg waaxid suñ ne lenn wala kenn dafa wuuteeg benn ndax kenn nekkul loo xamante ne day fulu mais soo ne benn di nga wax ñaar di nga wax ñett moo tax ci arab ahad mooy kenn kon yàlla kenn la ci moomeelam kenn la ci yàllam ja kenn la ci li nga xamante ne ni mooy jubluwaay nit ñi moo tax borom xam-xam yi dañ koy firi ne as-samad qul waxal yow Muhammad sa yàlla boobu nan la tudd mooy Allah kon dafa mel ni identité yàlla suñ ko doon defar dañ naan turam lan la Allah mel ni bu ñu ñëwee di ko laaj moom dafa leen identifier yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom mu ngi tudd Allah beneen bi mooy est-ce que am na papa wala am na yaay wala moom kese la wala am na keneen ku mu bokkal mu ne déedéet ahad lan lay liggéey dafa mel ni lan lay liggéey di ci am li muy dundoo wala leneen comme nuñ koy yaakaare rek ci nit mu ne déedéet allahu moom as-samad kenn la as-samad mooy jubluwaay ñëpp as-samad mooy koo xamante ne nii amul soxla ci kenn te ñëpp boo ko soxla amul ku ko soxlawul koo yaakaar ne soxlawul yàlla bés bu jàqee ci amam wala ci pouvoir am yàlla lay xalaat yàlla mooy ki nga xamante ne ni mooy jubluwaay ñëpp dañ ko soxla ñëpp a ko aajowoo pour mun a dund te moom aajowoowul kenn kooku mooy as-samad ndax loolu lu koy waral mooy dafa mat ci léppam mat ci ki li nga xamante ni mooy ay melokaanlam ba nga xamante ne nii Abdullah ibn Abbas doon na wax ne as-sayyidu alladi kamula fi sudadihi al-azimu alladi kamula fi azamatihi al-sharifu alladi kamula lahu anwaa'u sharaf wa su'adi wallahu subhanahu wa ta'ala hadhihi sifat allati la tanbaghi illa Allah mooy kilifa boo xamante ne nii matale na côté bu nekk amul dara loo xamante ne nii manqué le na ko wala ab ku tedd koo xamante ne nii amul façon teraanga boo xamante ne ni amu mooy ki nga xamante ne nii melokaan boobu noonu mu tuddee boppam te mooy as-samad amul kenn ku ko am wala lenn lu ko am lu dul moom borom bi subhanahu wa ta'ala beneen bi borom xam-xam yi di ko firi as-samad mooy koo xamante ne nii moo taxaw ci mbiru boppam ba pare taxaw ci mbiru ñeneen alqaa'imu bi nafsihi almuqiimu li gayrihi mooy koo xamante ne nii moo taxawal boppam yor ay mbiru boppam di ko saytul boppam ba pare leneen lu taxaw lu ne moo ko taxawal amul keneen ku ko taxawal ku dul moom waaw yàlla jooju dafa mel ni ñu laajte waat moom kan mooy yaayam wala ana kan mooy yaayam ana kan mooy papam yàlla tontu den lam yalit walam yuulat moom de jurut te juruñu amul papa amul yaay amul doom lii yëpp set na ci
ndax yooyu yëpp day wane ay manque yoo xamante ne ni mu ngi ci nit wala mu ngi ci beneen mbindeef bu bokkut ak moom ñu ne walam yakul lahu kufuwan ahad te moom amul kenn moom nan la mel lan lañ koy nuróowaaleel lan nga ñuy jox exemple loo xamante ne nii sa yàlla gi nii la xaw a mel yàlla ne leen laysa ka mislihi shay walam yakul lahu kufuwan ahad amul luñ koy tolloleel wala luñ koy nuróolee wala lu ñu koy joxe exemple nii la mel te amul nawle amul soxna amul leneen loo xamante ne dañ koy lënkaleeg moom wala dañ ko koy nuruwaal moom kese la nga gis ne suñu xoolee saar bi dañuy gis ne am na ñaari turu yàlla yoo xamante ne nii dafa répété wu suñu xoolee qul huwa allah nee nga allah ne allahu samad waxaat nga allah nee nga ahad ñëw na qul huwa allahu ahad ahad ñëwaat na jeexal première aaya bi soo xoolee mu ngi jeexee ci ahad dernière aaya bi encore mu ngi jeexee ci ahad loolu mooy wane na kenn la ci tàmbale kaayam te kenn la ci jeexintal lépp huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim kon loolu nekkoon lu am solo loo xamante ne nii mënoon nañ ko tënk ci suratul fatiha mais temps bi su ko yaatu woon mënoon nañ ci wax lu rëy wala lu yaatoo yaatu ndax saar bi mu ngi tolloog ñetteelu xaaj ci alquran kon ñetteelu xaaj ci alquran tey suñu toogoon fii di ko firi wala bugg ci wax yaakaar naa ne doon nañ ci am ay waxtu yu bëree bëri loolu yëpp yàlla tënk ko ci ab saar boo xam ne ku ko comprendre rek lépp lu aju ci borom bi subhanahu wa taala di nga ko comprendre di nga xam kan mooy yàlla kan mooy dëgg-dëgg yàlla ak nan nga koy jaamoo ak nan nga war a taxawoo ci ay ndigalam ak bàyyi ay terem di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne moo yor loolu yëpp te am loolu yëpp yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala xiir ci boppam te dellawaat ñu ci boppam ñu kennel ko ci kennam ga ñu wéetal ko ci wéetaayam ba te bañ ko bokkaale kenn loolu moom borom bi yor na ko te mën na ko yàlla nañ ko yàlla defar incha allah ñu leen jox dajewaat ci beneen yoon ci beneen émission boo xamante ne dinañ ci ànd ak yéen continuer li nga xamante ne mooy tafsirul quranul karim bu ñuy def ak yéen fii si seen télé ak si seen rajo Jamil TV mi nga xamante ne moom ngeen sopp di ànd ak moom di ànd ak borom xam-xam yi nga xamante ne ñoo fay taxaw ak techniciens yi nga xamante ne ñoo fa nekk di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na leen yàlla dooleel ci lépp loo xamante ne day wesaare ak di tasaare li nga xamante ne nii mooy waxam ji ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh الرحمن علم القرآن خلق الإنسان